salaamaaleykum sëñ Mbacke ziar nañ la. ziar naa la bu baax Kandji. dafa mel ni tey sa xol neexul de bi nga yeewoo nii lan moo waral coow li. waaw li tax sama xol neexul mooy ñu doonoo nekk dëkk diine. nekk dëkk lislaam. avant tout tooñ baaxul. ndax ñii lii ñu def nii tooñ la. waa mairie bii lii ñu def. muy mairie Yoff bi lii ñu def tooñ la. li waral mu nekk tooñ mooy. ñi ngi jégalu ñëpp nag ci weeru Ramadan bi ñu dugg di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak. waaye ñun dañ fay yàgg. régime bi fi nekkoon. mosuñu am problème bi. pour te dire vrai sunu bundu kër kenn mosu fi ñëw dinu sabo. nga gaare sa oto sa bundu kër dugg sa biir kër. ñu ñëw di la sabo. mais loolu mooy ban dëkk. mais ki gaare otom ci bundu këram xanaa du ko dugal ci biir këram. te bu fekkee da ngay def yu mel nii. da ngay teel a jox nit ñi avertissement. da nga leen di teel a aviser ndax fii dëkk yoon la nit ñi duna ay dof. boo leen teel a avisé nag ne leen fi bu leen fi kenn gaaraate utal na leen ay parking fële la mais nit ñi mën a xam mais xëy un jour viendra ñu ñëw di la sabon yi li affaire yi cuune lu quoi lii du liggéey jëmalul am réew kanam ñu wax ñu ne kenn ku nekk na nga fay 10 000 francs non mu mel ni ñun dul ay citoyen maa ngi interpellé nag Seydina Issa Laye Samb yow mi nekk maire Yoff fii ñii di la liggéey lii dal lay yàqal mais defarulul la jéemun bu waxul dëgg dafay wax fenn régime bi fi nekkoon yàgg nañ fi te kenn mësuñu def lii ngan ñëw nag nekk jeune nag di sunu moroom ngan ñëw nag nekk jeune nag di sunu moroom am na loo xamante ni waroo nangu nit ñi dinu ko def dadul dëgg du yoon lii nag dinañ ko partagé xool fépp fu ñu ko war a mën a dugal ñu def ko fa bu dee dëkk bi nag am na yoon ñu wax nu bu amul yoon ñu wax nu ñun xeexaluñu kenn xulooluñu kenn waaye bu ñu defee loo xamante ni ñun la dal dañ koy wax mu leer ñun duñu ay citoyen yoo xamante ni dañoo jigéen fonga la mel ni wala ñun Sénégal la ndëkk fi leen juddoo fi leen yaroo ëppale woonu fi dara bul nu jaay doole boo nu ko bëggee jaay du dem voilà. salaamaaleykum waa adduna salaamaaleykum waa Sénégal ñu ngi fii ci Nord Foire am fi benn jafe-jafe boo xamante ni adduna bi yëpp gisal nañ ko seen bopp dëkk bi dafa nekk dëkk yoon mais lii c'est pas normal ndax ñun fii leen dëkk fii leen juddoo fii leen yaroo fii leen màggee régime bi fi nekkoon nag dëkk nañ fi ay at musul am lii bu fekkee ni nag ñëw nañ di ñu saboo ci suñu biir kër suñu bundu kër duñ ko nangu dinañ interpellé nag au niveau de président de la république interpellé ñëw nañ fii